Mbokki gori mbokki jigen amma jigen jigen ken du ko jongal jigen ken na du ko jongal donte bari na fi ci suta ji gokh bi te waye daganut luñu téré la ci sharia ken du lol andil ne yentou sallallahu alayhi wasallam def nako ken ci domam te amon na ñenti dom yu jigen mudi zainab raqiya um kalsum ak fatimata waye kenn dula wax ne defona len lolou kenn wattu ko itam ci sunna ko jankati ku ci xam ben hadith bu won lolou anil mako fi bala ma fay joge non la kon nak sanina len ben defi mu gog nonu kep ko xam wala nga def jangkat bo xamne gis nga fuñ wax nañ jongal jigen wax mako nga binde jox ma legi amul nak doko gis bu ko re itam doko gis nak ndax li rot ci télé téré fiqi risala lay cité notamment mom rek mo waxone al khitanu sunnatun fi rijal makramatun fi nisa bo demé ci risala ba daf né jongal gune gu gor sunna la moy tradition prophétique waye ci jigen nak mu né teranga la batap teranga bobu nak mo amul nañ ci diiné kon borom risala dafa joom ndax batam makrama amu ci usulu diin jurom la fardun wanadbun wa karahatun haram ak ibaha waye lu tudd makrama amu ci kon nak ay aadala ñu jëlé ci ñu reer ñu yagña té ci lak di la gëna bari nak ñoo ci bëgg walla olof yi jigen kenn du ko jongal muko ndax yonté la ibrahima bam amé juroom ñett fu kër lo téméré at la ko yalla ne ko na nga jong mu jël sauta moy li law law bi di yetté dal di jongal bopum ba légui sax jongal kër yu mag yi sauta lañu yoré mom lañuy jongalé ibrahima jongal bopum di faj bopum ba wër ma ngi and ak ci jabar ji sarata way waxut ko nako jongal ko jongalu ko momi defut lolou kon jongal jigen bidaga haram na daganu l'islam waxuko seni aaday bop rek la jigen yi yena ngi deugar bop am naño xam sen dom day juddu rek ñu ciopati ko dina ko sen bop mais def nga lu haram def nga lu sharia bañ def nga lu diine ji bañ man nak dañ ma fay tek pour ma len di waxal rek lolou lañ ma len denké li baxul yépp dana len ko téré li baax yépp dana len ko digël jigen kenn du ko jongal daganut dem nañ ba réew mi sax adina ci défar ay loi yu koy téré am lañu ñu tej fi kasso ci région bi ci lolou moy jigen ñu dëgër bopam na fokk ñu def ko ba nguur gi jappaleen tej leen fi ñun ñëpp lañ ñaan nañ tinu wax pour ñu bayi leen ñu doole na bayi lool nak dara jaru ko jigen kenn du ko jongal daganut ci sharia bid'a la waye bu ñaaw la mu ngi joge ci firawna yi waye bo nga delu ci tarikh muy histoire amna jigen ño xamne waxna ko legi dañu deugre bopate bon dañ koy def sen lire day judd rek ñu ciopati ko def nañ lu bon lu haram lu sharia téré maana gëmuñu yalla biñ koy def loolu da ngeen koy bayyi bu ko kenn def lu ñu téré la ci sharia teet baaxul ci wergu yaram loolu la docteur yi wax légui sax amna benn loi bo xamne daf koy téré wax na né tej nañ fi ci région bi ci matam gi ci région bi ay jigen yu bari dañ leen ko téré ñu dëgër bop ñu jappaleen ba tej leen intervention bi ñu ñëpp lañ ci duggal oustaz yi serign sek ñun ñëpp ñoo ci def intervention pour ñu bayi leen kon nak jongal jigen amut ci sharia daganut bidala ku ko don def bako ku ko defutone continuel ci nonu